Moustapha altine lañu jëlee leer gi ci ginnaaw baay bi dénk ko yaay ji altine lañu jëlee leer gi ci biir yaay ji jox ko waa àddina altine la leer gi fer altine la jël jabar altine la yëg giseeg yàlla altine la génn màkk altine la dugg Madinatul Munawwara altine la dellu àjjana moo tax ñu tuddee bés bi bésam bi jasawlaaw naa xayran yaa ñëwoon yaa xaysal baax kon bëgguñu daray Moustapha lëndëm mu ne yépp dina leer nii ma la ko waxee ni lay leere ñu ne ko kon nag fi yow mii xamuñu ko mu ne aha ñu ne waaw mu ne déglu leen ma wax leen luy fi yow mii ñu ne yow la ñuy déglu mu ne naan ma firil leen ko mooy fi yow mi mawlidihi mooy fi yow mi mawlidihi ci bésab ganeb addinaam ba ci la génne addina ci fan fi bayti Aïsatin ci néegi jabaram bu ñu wax Aïsa kañ xabla sawaal ginnaaw diggi bëccëg jiitu tisbaar Sidi Hadji Malick ne bu ngeen xamul fi yow mi ma firi ko fi yow mi mawlidihi mooy bés ba fi bayti Aïsatin mooy lieu ba xabla sawaal mooy heure ba bi heure mawlidi mooy weer wax xamal ne bi Moustapha àggee Madinatul Munawwara réception bi neex lool min ajli zalika gada arxa simaama laha tatanawaqa la woon mu asab genn taaji wa ma bi taa ay nit tuddi qad yuxtasar Ibnu Malik wax loolu kasaba yi wax wa ma bi taa ay nit tuddi qad yuxtasar fii ala taa katabayin xatak feel bu commencé taa tombe taa bëgg caa tabbiwaat ju mu daare xo mën ngaa doyloo jenn taaja bàyyi benn ba moo tax Alaaji Maalik teggi jenn taa tombe nde wayi moo di min ajli zalika qad arxa simaama laha atta tatanawaxa mu diis mu teggi genn taagi mu rot mu woy ne min ajli zalika qad arxa simaama laha atta tanawaxa baab al masjid al haram min ajli zalika mooy lan walam yasal qaa'ilan mustanzili fi ma'muratun saatu uznin sawi mootu sami min ajli zalika nag qad arxa simaama laha bi na yoxoos Madinatul Munawwara dafa fekk ñu xal ñaari mbedd xasriti yi nekk ci ndeyjoor lawsi yi nekk ci càmmoñ ñi foofu fleur yi borom taaxi ko yi yéeg ci di tuur bong bong ñi di tuur tàndarma am nañu bari xaalis ba yom sol benn libidoor penc mu dugg nag juróom benn penc am Medina boobu penc bu nekk am na chef de village bànni bayaadate bànni zaïd bànni ësi bànni xaadi kenn ku ci nekk bu duggee seen penc balaa ngaa génn nga dogale ko téye nos bi ne ko bu ñuy wax Medina fee tax wàccal fii la gor yi ne fii la jàmbaar yi ne Alaaji Malick ne chef de village bu wax loolu na bi jéy sene ba tolloog sa nopp am lu mu la déy bu la ko déy rek gën a yalax tarka gi dellu ci làng gi gi leen ko continuer tàpp mu ngi sol mant bu sonn daana def toujours boo amee victoire nag lu ñuul lay tañ daayoo bot yi lang mu mel ni weer duga ba ni bayaada xaalida yi chef de village bu ne ko nuus ne ko fii la doole yi mi dina ne fii la gor yi ne wàccal na bi langaan am lu mu ko déey mun a yalax dellu ca làng Alaaji Maalik ne leen na bi doon déeyee xam naa ko waaw booba commandant d'arme bu ñu wax Jibril la jiitu yor benn baton wurusu ngalam di jox na bi sëñ gi leen gi siiwal ko ku ne nuus mu ne sawi moo tusami maamura gi leen gi ci digal la ne bàyyi leen ko mu dox maa doon nag ne min ajli salika tontam lu sax dàkka loola mu tontu ko première deuxième troisième min ajli salika ngir dégg tontam lu sax dàkk googu xat arxaa la ñu libéré simaama nos ga laa ñeel gi leen ko mu tempal boppam rek di fóon di temp di fóon rek atatana wax baabal masjid ca fa nara doon bunta ba fii ndéem keroog ngay firi ndéem keroog ngay firil nga ne ca fa nara doon bunta ba bu dee tey nga ne ca bunta ba fa la tëdd wal badru ma allaha zumaxat wasabat zërët baax na jeres baax na ñetti tomb ak raak ñetti tomb si daaj maa dafa bàyyi luxa bi ngir sakkanal indi saar zaaraat walam taxa ha walam tanxa wa rajaat wa baraka
aw lam yakun kooku majaas la bi asfi jumlatil jumla dafa am majaas bi asfil xaraf ak majaas bi arfil kilima ak majaas bi arfil jumla ak majaas bi arfil jumlatil jumla employé taxa suratu taxa fa qabaltu qabdatan min asaari rasul fa qabaltu qabdatan min asaari farsi jibril ar rasul yëpp ñu doog ko ci alaaj maa dagg yooyu yëpp bàyyi gileem nga ba mu gisee Maodo dafa bañ a di wàcc mun a ñokket dox dellu si waat yées nee nañu ikkamatu bi ne ci yées googu dem dellu si yéesaat ñaar la première yées gi daf ko ne fay kër gi yàlla wax ne bi diigal mu dellu si yéesaat ne ko fii lañ lay robit moo tax ci béyti ay isati xam la sawaat yées ko jëkk gi dana kër gaa ngi ne bi diigal pour mu wóor mu jóg woon daalu yéesaat ne ko fii it mooy bàmmeel bi fi ngay taxaw ëllëg ramu nit ñi yëg nga ne njàpp ma ne bi dugaale woon bàmmeelam moom lay taxaw ëllëg ramoo ko nit ñi du ko yeesal sax afdalul xalqi jumla benn bango benn ba bi ne bi dogeeg biñ koy suul réeroo am na fa Maodo dina la ko wax léegi réeroo su ndaw soosu mooy jaabante ñaari jaabante yooyu ca keroog ba mu agsi Sidi Aj Malik ne xew-xew baa ngi amee fi yow mi mawlidihi bisa ngoog fi bayti Aisatin place ngoog xabla sawaal heure ngoog bi sëri mawlidi weera ngoog dañu jékki-jékki rek gilem yi ci Medina yëpp bëmbandoo mbaam yëpp ŋaaxandoo ginaar yëpp sabandoo garab yi def xatatatata xeer yi ro Abdoulaye naa doomam daf ko fekk tool na ko bàyyam na lu xew de mu ne ko lan mu ne ko rasul génn naa dina léegi la ñu wax mu sànni roto bi fekk mu ngi planté mu sànni roto bi ne yàlla xale bii li ma wax bu dee dëgg xaru day araam waaye sama nagi bët yi bu fekkee lu ma xoolati du ma gis Moustapha naa gëm ma tey jii fa la silmaxa ba dee xaswaa gilee moom la woon ba nabi dogee dafay di xëcc ba teen nga dog mu daw dugg ci teen yaa for mbaam ma lekkatul naanatul ba ni mu ko fekkee Moustapha sallallahu alayhi wasallam si daaj ma dina wax ak yow loolu léegi ñu ne waawam alaaji Malik ba nabi génn àddina ñaata fan la ci weer bi mu ne ñetti wax lañ ci wax duma tàyyi nag dinaa la indil yëpp ba xam li laylatin xiila li laylatin wa xiila li laylayni qad xalata wa qiila fi ubbihi Xaaji Malik ne ne bul yokkat fadhul wala tanami man li laylatin qad xalat wa qiila laylayni qad xalata wa qiila ubbi qad xalaw li laylatin qad xalat aw laylayni qad xalata aw ubbi qad xalaw fadhul wala tanami Xaaj Malik nee na yonent Yàlla Muhammad mu ngi génn àddina li laylatin ci fan gu jëkk ci weeru gàmm xiila la nag xiila ak xaala xultoo am ci arab xultoo gën a dëggu mooy firi mane xaalaa ci topp mooy mu ne ku la sonal nga wax ki wax xiilaa gën a doyadi mooy neef na ah ma dem de li laylatin xat xalat wa qiila laylayni xada xalata wa qiila fi hud alkubeer 8 ba 2 sadik rutim 2 8 plus 2 10 plus 2 12 alsaxar bu ko wàññaale damir jàngi dellu ci weer wi boo ko calculé daanu waaw am na ñaari wub bii damir ji ci weer wi la dellu bii damir ji ci Moustapha la dellu dafa am ku doon laaj salaatu naariya ak salaatu tunjina bu ci gën a foor mu ne ko naariya day di damir jëpp dellu ci nebee tax ma gën koo sopp te kii damir yëpp dellu ci julli ji waaw waaw moo tax waaw maa ngi dem de xiila am nañu ne maa ngi leen di questionné si nag li laylatin génn guddi xat xalaat
boo xam ne wéy na ci weeru gàmmu la na bi génn àddina ma laaj la kon ñaata fan la feebar ci digg baraxlu wa feebar bi tuuf fukki fan la woon ak ñeent ma ne boo amee benn bés fale dee kon ñaata fan la feebaroon ca weer wa fukk ak ñett du noonu wa qiila lay nii bu fekkee ca ñaari fan yàlla te fukki fan ak ñeent la feebar kon ñaata fan la feebaroon ca baraxlu diggu gàmmu wa nga ne fukk ak ñaar du noonu wa qiila am na ñu ne fi wóppi fukki fan yaag ñaar ci la génn àddina kon ñaata fan la feebaroon fee ñaari fan am nga si daxaaj maa li ngeen rikk waay takkal sa ndigg te bari xiila yi bu mu la tax a yokkat fa gëstul rek gëstul jëndal te nangoo yër bu yàngee nga dajeg dëkk wax naa la ne xultu ak xaala ak xiila la xiila xultu mooy firi mane wax naa ne booboo gën a wér xaala mooy wax na ne ku sonnal ki ko wax mu wax ki wax laa wax waaye neef na amul fu mu dëgg ba toujours ci dégg gi daa daal di xam ne fi dëgg gi gën a jooy jëm bu leen woy ma ñaxetu ñaar yooyu ngeen woy nu jàll dama bëgg a góor gi dégg yépp juróom-ñeenti bay tay ci des Sida Aji Malik ne na fi qawlil ashari wax ji gën a siiw am na jeneen ju am waaye bi gën a siiw laa lay waxal njont yàlla Muhammad ci diggi guddi ga lañ ko door a rob déglu leen nag foofu bu baax gaay fi qawlil ashari laa lay wax bi gën a siiw yëg nga yëg ne loo gis leneen gis naa ko dama ko waxul wax li gën a wér Maodo day wax de damay bañ nga yërëb leneen gis feneen leneen lu wuteeg lii ma di la yëgal ne gis naa loolu lii da ko gën a wér kon fi xawlil azhari wax bi gën a wér mooy ana daf na suul jëmmam ju tedd jëmu ngi amee laylatul arba'a ñu ne ban heure mën a fi jëw fii léegi ci digg guddi yow laay waxal nag li koy fi di xamal li ma lay nettali wax tekki mii te nga xelañ ba mën koo nettalee ni ma la ko waxe bul woy de ñu ne gaaw a rob mooy sunna ci juróomi yëf rek la ñu bëgg ko gaaw rob néew bu wóoree na dee na ndéem da dafa lap mbaa jaan màtt ko ñoo ñaar bëgguñu ku leen gaaw a rob ku jaan màtt bëgguñu ku ko gaaw a rob ku lap ci géej bëgguñu ku ko gaaw a rob néew boo am budul yooyu ñaar gaaw a rob la ci yoon wax doom ji jigéen ju mata sëy gaaw a maye rek bor boo leboon ba jekkoo gaaw a fay rek tukki ba sa aajo faju gaaw a ñibbi rek lu tax rasulullahi alaaji maay dañ lay laaj yaa noonu yaa xaay sel bari lu tax nabi santaane gaaw a rob ñu tardeel koo rob mu génnaa dem altine ci inaar jekkali ba cëg ba dugg guddi talaata ba bër set mu yendu talaata ba jant so mu dugg guddi ga ba mu xaaj lu waral loolu mu ne ñaari fee xewal yépp ginnaaw bi mu dee la xew fee bu ci nekk dafa am werante wu nekk arbitre rek la mu leen attee xam naa billahi premièrement min daxsati deuxièmement istiqaali man yi wàlla kalaam ri deewul Omar ne na deewul ku ne dee na rek ma rey la dafa dee jéeg yàlla nu Muusaa defoon ba ca gib altine bi loolu la ñu werante ba jant sax ñu d'accord ne dee na ndax Ababacar leen gindi booba mu ngi aye ci séetam bu ñuy wax Abibatu bintu Xaarija guddi ga Ababacar fanaan nii Medina kër bàyyi xale boobu la fanaan keroog la xale boobu juddu nga xam jigéen a gaaw màgg bi ne bi dem àlaxira mu ngi koy céetale moom bi muy dem àlaxira mu ngi ko bàyyi mu ëmb doom bu jigéen la wasin ginnaaw Ummu Kalsum la tudd aaxaro tardeel nañu daf na nabi sool ju moom ju tedd ja min dahsatin ngir taru ngëlëmte jaabante googu gileem nga defoon moo leen dal bañ paree nag werante fuñ koy suul alaaji maa dina ko waxaat ngëmmente dal na ñoom ñëpp ci néeg ba fañ doon werante ku ne gëmmentu nga ba jëye niñ koy defe ca xabru ba
am jëmm ju atik ca kaw ne bu leen ko sang ko am sobe la ñuy sang kii laab na ba mu juddoo gaa yi d'accord bëgg koo jullee jeneen jëmm atik ne mën a xadir maa leen di ndokke maa leen di jaale si sanga leen ko sanga sobe taxul sunna la ki jëkkoon di wax ak yéen iblis saay bi la ñu door a wëlbati ko sang utul ndox utul ndéem utul càngaay Alaaji Maalik kat dina la wax ki sanga na bi dina wax ki doon ragg dina wax teen biñ ko roote dina wax malaan yi ñu ko sànge dëkk bañ ko rabbe dina wax pénc mañ ko rabbe dina wax kulóori malaan yi waaw ma ne niw bu dëggoo lu ca def bu dee gi dëggoo lu def waaw kon ñu ne ko nag yow la ñuy déglu si Alaaji Maalik mu ne lan wa dafni kaana alxulfu yaa lahumu ala firaaqi abibin faariji li amami laa ilaha illa allah kaana amaat na ngay wax kaana amaat na te gaa yaag seen niiw ba lu amaat xulfu yorenteeti ci lan ak lan si mi ne fi xufli ci sang ku koy sang wa daf ni booba fuñ koy robe d'accord nañu génn naa dina waajala def réeroo amaat na si Alaaji Maalik ne na xam naa réeroo ba lan laak lanati xam naa ka leen jindiiti ba ñu tegu ciw yoon kon da ngay firi de kaana amaat na ñu ne moo si lu am mu ne xul fu uuteeti ñu ne ci lan ak lan mu ne fi xus li ci sang ak kuy sang wa daf nekk rob ak fuñ koy rob daal di ci teg ne yàlla humoo ay ndeysaan jëmi ci gaa yi ñu ne moo si loo leen di yërëmi mu ne ala firaaqi abibin tàggoo gi ñu ne la tàggoo kopp gi tey far yéni Ababacar moo leen ne wax na ma ba tàyyi ne yonent duñ ko toxal fu mu dee lañ koy robe yëkkati leen lalu ndaw si gas foofu pax ñu suul ko fi wax na may tiwéet ne bés bu ma dee na ma samay bokk sang ñi ma gën a jege bu ma kenn summi nag te it nañ gëm buñ ci yem nañ takk seen bët ku gis ci man cër bu ma neexul daal silmax waali غلبه الضال وابناه فضل غالب الخبر Alioune Kaay xam nga lu Aliou bokk ak nekk seen ñaari baay yi bëtam yii mu ngi fekk mu taa ndox daf ko dëtëm naan ko mu dàqale am na ñu ne sax ubbeeku gu réy gi ca ndox mooma mu naan waaw sa waay kooku du mbokkam abata yéen ñaari doom yu góor kii faddalu lañ koy wax kii xuusam si daal ji Maalik ne wa ay dorul Ali ibn Abi Talib waalin moom méngoo woon xas la woo jon jaga waaye sottiwul ndox de waaye am na sotala gu ko topp nag ñu ne ak kan mu ne wa Abbas wobb naawam ñaari doom yi li bu xoo ñoo doon wëlbati ko te bu set bu ne ñu ne ñaar doom yi xamu na tur yi mu ne bañ faddalu ñu ne ñaar nga waxoon mu ne saa ñu ñaaree la ko bi xusul Alaaji Maalik amul kenn ku ñuy sang te kenn sottiwul ndox raggkat nga wax ak wëlbatikat mu ne ndox sottikatu ndox ngeen bëgg a xam ñu ne waaw mu ne yusabbi ma ala haadi usama am de ma zoqraan wallawsu mahdudun bi jam'ihim yusabbi doon na sotti usama alma a ndox ma ala aadi ci kaw na bi toppa loxo ba rek àll yi rag ku set ñett ñoo ñu wëlbati abbaasa tolloog ndigg li ku sem ca tànk ya fëddalu ca bopp ba fu set ñu tourné àll yi ragg waa jooju ñu Usaama di sotti ndox ñu ne bu jeexee ku koy jox mu ne Soqoraan jaam yi ne bi la woon moo ko doon jox maa ngi laa yëgal nag man Alaaji Maalik mu tëdd jóg wala wusu ñu ne mu ne mahdurun bi jam ihimi ñiw buñ koy sang ku deful dara waru la faa toog te law su Alaaji Maalik tudd la benn service bu mu def te service yi jeex na tudd ñu raggkat kan la Aliin tudd ñu wëlbatikat kan la Abbas ak ñaari doomam tudd ñu sottikat ndox kan la Uraama ko jottali Zoqraan mu ne nag wàllew su yëkkati mubtada
pour séparer leen ñu ne waaw si mu ne kati mubtada pour séparer leen ñu ne waaw si mu ne maxdoodun dañ ko limaale woon bi jam ihimi ca mbooloo ma kan service lu jur loolu mooy Medina daje ne leen dëgg-dëgg néeg ngeen góor gi nu bokk ko yéen ba mu dee ngeen na nga ko sanga yéen war Makka rek du ngeen mosal kenn ku bokk ci lansaar mu bokk ci ñooy leen réunion leen délégué kenn mu fekke waaye du liggéey de ñu ne waaw ñu délégué Lawsu mu ñëw waaye deful woon service Lawsu noonu lañ ko délégué ba ñu robit dem na waaye amul benn service daf ci taxawal Medinatul Munawwara moom doon nga bokkul ci ñu waajal ne bi te bokkul mu bokkul ci mu waajal yi na bi am na fukki premier ak ñaar Ababacar jël fukki deuxième yéen ñaar l'islam na bi premier Ababacar bi Ababacar bi Ababacar bi Ababacar bi Ababacar bi